képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. bokki jullit yi gën a bon sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey bal xaq ñëpp yal na yàlla boole jëggat di fàttali sunu bopp duñ fàttali képp ku nangu ko fàttali ñu fab sunu pas-pas sunuy wax ak jëf yëpp teg ko ci taqwallah suñu koy wuy ji par kenn ni ñu fi ñëwee woon yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit di delluwaat ci wax sunu borom subhanahu wa taala ji mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ne ko bis ni tey diina ji mat na sëkk te it ànd naa ko yoo xam ne ku yokkut wàññiwoo du la wàññi dara te lu la wàññiwu dara lu la yokka nga noonee bokk na ca yam boole ak diine ji mu mat sëkk te ku ko yokkut wàññiwoo du la wàññi dara nee na ci alxuraan suñu ko doon lim du ngeen ci génn da ngeen lim bàyyi lu na jóg daf caa bokk nag diine ji mënu andi moom ci boppam nga xam ne moo ëmb loolee lépp diine jooju nga xam ne ku joxoñ ku topp joxoñam doo joteeg sa mbokkum jullit lu dul jàmm ak salaam ndax da ngeen di gën a bëggante di gën a miinante di gën a soppante di gën a jàppalante ci li ngeen war a jàppalante waaye it lépp loo gis suñu borom joxoñ jëmale ca am na fu mu ne na fa nit ki yam bu mu yokk bu mu wàññi na ne ci biir lii di wër bala ne saa rek mu tase ku ànd ak moom li ñuy wër ñu àndandoo wër mu gën a yomb bu kiy gisut kee gis bokk na ca yooyu nag ñii ñuy dëkke ci ab dëkk ci ab koñ ci ab quartier ba sësaloo ay kër ñu di ko wax dëkkandoo gën naa yaatu lool am na réew yoo xam ne ñoo dem ba dëkk kenn munta mën ngaa mer wax sa morom dara waaye mënoo koo xas ndax fa ki yem fa la koy tàmbale dëkkandoo nag diine daf koo jox cër boo xam ne joxu ko lu bari ci lim jox yim bind ni moom ndax ba muy wax noonu ci suratu an-nisa daf ne yéen jaam na ngeen jaamu yàlla daal yàlla rek daal moom kenn bokku ci te bu leen ko bokkaaleeg dara bu leen ko bokkaaleeg kenn ku ko def ba noppi kem kattanam te saa su ne mu di ci xëy fas yéene mu mel na mu war a mel ku ca topp way jur mi yàlla jaarale nit ki ba mën a xam ne la ku doon lu mën ci lu aw yiw na ko séq ak moom waaye am na bu mu ca teg da ngay dégg ñu di man bu yàlla wéyee yàlla du wéy waaye kañ cay teg yàlla na ko mate rek waaye du mënut a doon ko ndaw mënut a doon tam lu ndaw waaye ba mu jiitalee jëmmam ja ci waxin jëmm ni man ñu lay mel am fu mu tàmbalee am fu mu yem am fu muy nekk ak fu mu du nekk waaye ciw teggin ay wayjur la ca teg ca mbokk moo xam ngeen dëkk wala dëkku leen teg ca ku néew doole ak ka ko gën a néew doole waaye ñooñu ñëpp buñ jàllee rek dëkkandoo moo ca topp moo xam muy koo xam ne mbokk la di dëkkandoo wala bokku leen dara waaye dëkk moo leen boole lu yaatu la ki nga ànd di tukki dugg ca la ngeen dugg te lu muy def ngeen ànd ko defandoo dëkkandoo la ba ngeen di wàcc rawati nag koo xam daan la may ma jàll yaa ko féete bunt bi kookaa ca rawati waaye rawati nag koo xam ne moom ni ma ko junjee léegi bokku leen dara moo xam ni jullit la wala dugg jullit waaye seeni bunt kër a jàkkaarloo wala seeni miir sësaloo wala seeni sàkket ràbbaloo
wala seeni tool sax sës ndax sëñ bu mag bi ci ay jàngaleem noon na loo seen muy ñëw yor ñaari tànk ba agsi di wax la muy wax xam nga ko wala xamoo ko waaye ni yow la mel bind nit la sa mbokka waaye saa boo demee ba xam la ngeen bokk nag sa bopp la kon dëkkandoo yi ñuy wax moom jëlale na nit ñi waaye ba ci yi nga xam ne sax dañoo dëkk ak nit ñi tey nekk ak nun te foo ko gisee léegi tey nga gis ab dëkk am na ci jur gi ñoo xam ne ñi saa boo leen gisee rek su réewu ab dëkk ñooñu suñuy dëkkandoo la ca àq ji lañ bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo feddali maanaam gën ñu koo jegeel nee na moom ci jëmmi boppam ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim niroog ñun ci ak nite nee na Jibril daana ñëw di ko wax ci dëkkandoo ba mu jàpp ne dëkkandoo mii kat bu dëkkandoom nelawee te amuti bokk ci dëkk bi moo ca gën a yay ci doon ko donte sax ay bokk nañ fi daa war a bokk ñi koy doon ndax nu mu ko koy dénkee loo xam ne yonent bi dem na ba jàpp ne daa war a doon nit ki bu fi bàyyi ko kooka it du ko ndaw mu wax ne diggante nit ki ak dëkkandoo lu mu néew am na yett yoo xam ne bu ko ca benn raw na jàpp yépp digganteem ak dëkkandoo ba ci jiitu mooy lu mu man ci teraanga ak lu baax na koy siq ak ñoom moom waaye lu jëm ci seen kër yi su ma nee fexe ba du agsi ci seen kër yi waxuma kër boppam gi de waaye kër dëkkandoo yi sax na fexe ba mu fa agsi waaye luñ ko tegit na ko dékku nee na yett yi ku ko def jooxe nga ñett yoo xam ne ku ko siq ak nit munta def lenn lu may lu mu gàtt xel dana la ci delloo benn bopp dellu ci teg ne ci tënk daal ku gëm yàlla gëm yi muy àndal yépp ba ci bis pénc xam ne ca la ñuy àtte jaam ni nay rafetal nay teral ay dëkkandoo dellu ca teg ne ku gëm yàlla gëm ya ma àndal yépp gëm ne bis pénc day ñëw te dañuy àtte jaam ñi seeni jëf nay teral dëkkandoo waaye yooyu ñett yooyu ma tudd ku amut xol bu rafet bu set wicc te suñu borom wax na ne bis la ngi ñëw boo xam ne bi yàlla soxlawu fa dara lu dul ku fa ëndaale xol bu set wicc ndax xol bu set mooy wommat nit ki gëmloo ko yàlla moo koy wommat nangu loo ko li yàlla santaane bàyyi loo ko lim tere mu teg ca ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi teg loxoom ci garanti di wax ni lii muy bëgg a wax fii roo ngaa ngi dama ko dikk jaral na ko loolu lu rëy la mu ne kenn ci yéen doon mukk ab jullit ñépp ne yàgg di xoole mu ne dëgg jullit laa wax ñu ne yàgg di xoole mu ne ba tax daa rafetal digganteem ak dëkkandoo da leen a def ni boppam lépp loo xam ne soxlawu ko këram bu mu ko jox ay dëkkandoom lu mu buub bu mu ko sotti ay dëkkandoom moo xam lu mu mën a doon rek ginnaaw soxlawu ko fa rek bu mu ko jox ay dëkkandoom loolu daal mooy bëggal ay dëkkandoom li mu bëggal boppam rek danañu faral di wax ne lu ma la yéene naa ca jiitu dëkkandoom moo ci gën a yaay waaye bokk na ca rafetal jëm ci ay dëkkandoom fegal leen ay lor tey muñ seeni lor mooy lu mu mën ci wërsëgam mu di leen ca jàppale li yunfiq du sa'atin min sa'ati waaye ña mu dëkkal ñoo ci gën a yey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba ne ku ci soppeeti ci nam na fexe ba booba ñoom ya ëpp ci seeni jamono moo luy ànd ak am ñeex mu ne ku ci soppeeti ci nam loo xam ne daa ànd ak ñeex na bari ñeex ma lool ndax lan su àggee kenn ku ci nekk mu mën a tibb ci kuddug luus ne mos leen wuutee lool am njàngale ak ña nga xam ne ci ay jamono bu ñu masaan di rosi bañ ko leen xaaraan wala ku bañ ko xaaraan moom du yàkkale dañuy def bu ñuy rosi dañ cay def bu nar ne car ñu ub ca layo ba toog ca wala ñu teg ca lu gis nga xam ne du xeeñ du yëngutu
loolu nag wuti nag njàngale Yonent bi nee na moom ku ci soppeeti ci xam ne yëg nañ ko wala yëguñu ko na ko yokk ba bu sottee mu mën caa yàkkale boobu nag nee na ñi ci gën a jege Aïcha moo ko laajoon Sayyidatuna Aïcha ne ko waaw bu may yàkkale koñ bi daa fees dale kër ak i nit mu ne ko buntu bis ñi sës ci sa kër maanaam kër gi li gën a jege gi nga xam ne di yéen a séddoo aw sàkkat ga ca topp ci ñaari wet yépp soo nekkee ci àngal it ka nga séqal àngal bu ki ngi sësal aw sàkkat ngay jot a jox fa ila ayihima uhdi qaal ila aqrabihima minka baba mooy ki nga xam yéen a jël aw sàkkat bu la fa jiitoo doo sàkkat woowu boo ko fa jiitoo moom it du sàkkat woowu boo miiree du miire buy ñëwaat bu fa toxusee buy tabax këram bu la fa jiitoo itam doo miire wet googa loolu mooy dëgg dëkkandoo moom moo ci gën a yey buñ nee nag fexe ba li bi ma wax nii mooy di leen teral rek bi ci des nga xam ne mooy fexe ba lor du jëm si ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla ku gëm yàlla gëm bis pénc ak yi muy àndal yépp gëm ne bis pénc moom ci la ñuy teewal nit ñi di àtte leen seen jëf bu lor jóge mukk ci moom jëm ci ay dëkkandoom moo xam lu lor ja lore nee na it ku bëgg a dugg aljanna ëllëg na fexe ba bu fi bàyyi koo wéetal ay dëkkandoom wéetal leen ci lan teraanga jum leen seqoon ak ñoom jàmm jum leen yéene woon ñooñu su ëllëgee it saabu buñ ne yàlla ñu tin ci diw ñu tin ko ca mu tin leen ca waaye neen du dugg aljanna mukk koo xam ne kii buñ ne wàcc na liggéey ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin ndax lan ba ñuy dund muy dund mu amul jàmm ak ñoom dana leen jànni dana leen rësati dana def ci mbedd mi loo xam ne kenn du mën a jàll dana tuur ci mbedd mi lu kenn mënut a jàll dana fa teg lu nekk ba di leen gàllankoor ba nga xam ne wóor na leen ne moom demam gii moom loolu day jeex yenn ci yàlla musal bu dee dékku nag lor yi dëkkandoo di lor kim dëkkal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ci jiitu mooy rafet njort yañ koy teg moom buñ ko ne diw def na nangam mu ne xam naa daa juum rek waaye jubluwu ko ci bu demee ba xam ne moo ko jublu mu muñ ko te yàlla tax rafet njort loole ci ne bu ko diw yëgoon may boroom kër ga du amee nii wala diw ma ne ci kër ga bu ko yëgoon maanaam daal na ko wutal ay lay yu baree bari yoo xam ne ñëpp mënuñoo taxandoo ci kër gépp mënuñoo maase taxandoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yàllaa ngi nii bëgg na ñett lool te bañ ñett lool ñett ya nga xam ne daf leen a bëgg lay jël boobu rek lay jël ñett yi ko gënal ci jàmmam la mooy koo xam ne daa dëkk ak ñoñ saa su nekk ña ngi koy lor ña ngi koy tuur am mbuubit ca buntu këram ña ngay tuuram ndox ca buntu këram ña ngay sànni ay gone ma ngay sànni la ñuy sànni muy dal ca këram nga di toj ci ay weeram toj ay kaasam nee na kookee bu ko muñee xam ne yàlla leen boole ñu dëkk nee na buy ruugay rot rek waa aljanna teeru ko moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko de ak jëmm joo xam ne ji ba muy soog a tàmbalee woote dëkkandoom la woon dëkkandoo ga la seet kooko daan def lu mu am te yittewu ko ci këram mbuubit la mu kawe sax mbuubit mii ñu yor doon day ñëw ba fa Yonent bi jaar nga xam ne mënu koo tegg buy génn këram fa lay jaar mu di ko fa teg léeg-léeg doon ay taxas mooy ay dëkk lu bari dëkk rek garab ay kàdd ki seeni bant day ànd ak la maamam daan àndal muy ay dëkk léeg-léeg mu tul fa sebrit léeg-léeg mu tul fa ay yax yoo xam ne dajaa noppi doyewu ko dara mën naa jam nit gaañ ko mën na tax ci mbubbam Yonent bi xëy bés fekk ko fa ngoon jot mu wàññi ko fekk ko fa xëy fekkatu ko fa gont fekk ko fa mooy nag xëy jot na yaari suba ak yaari ngoon ñu ngi ni tegu ko fi naa seete ba xam lu tax tegatu ko fi laajte ko ñu ne ko daa wéré di ñaari fan yii mu dem këram ñu ne ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo lay seet muy déedéet kay xanaa na ñop jug toog ne na agsi
mu ne ko du dara kat lu dul ya nga fa daan teg la gisul rek ma laaj ñu ne ma dangay wéri di ma di la seet si seetut la mu koy teg mooy ixtimaalu ada minhum ixtimaalu minhum al ada kooku ne ko yow mi yaa def loolu mu ne maa ko def maa ngi nii toog jàkkaarloo yow mu ne ko kon ashhadu an laa ilaha illa wa annaka rasulullah kon boog njàng mu réy ngi foofu noonu ak ya ko jiitu suñ jamono nag nit dana soppi cinam ci suba gi traité def woo traiteur mu soppi ko mu woo traiteur mu soppil ko añ woo traiteur mu soppil ko njogonal soppil ko añ ay dëkkandoom xer ga di leen ngan di leen dugg fu nekk mu woo ñeneen ñu ñëw ne ko fuuf ne ko fatiix ne mott mu di leen xool bu benee ne ma defaat ko bu benee ma defaat kooku nag wala sa ko laaj ba xam yow ban jullit nga ci jullit yonent bi doon jàngale seeni melo ko yàlla noonu yàlla defal dégg topp te musal seytaane ki pexe yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.